jii nag di talaata dëppoo ko benn fanu safara bi nga xamante ne nii waa Njaareem yi njëlbeen gi yëpp ñoo ko sooxee di def dox boo xam ne doxu mbégte la doxu sant Serigne Touba ñuy dem kër gu mag ci suba gi xool ni ñu waajee marche boobu la. waa kër sëñ Mbaye Sarr indi ndékki yi nga xamante ni ñoom lañ faral di indi ñoo ngi noonu di ñëw ñu daje nag Dame Sène Safar laaj ko ren lan la indi ci màggal gi 2024. di la ziare di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na yàlla yàggal ko fi lool te defal ko ak wér barakatu Seel Xadim di ko ñaanal Serigne Hamdi Moustapha mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko ñaanal kilifa yëpp rek ku jiite mbooloo dem mbégte si jotaay bi di leen siyaare si weeru tedd wii ñu dugg waaye di leen siyaare ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu nekk muy benn fan ci safara di bis boo xam ne ni ko sëñ Ngunda waxe léegi si njiital sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite kuréel Safinatul Amaan bés la boo xamante ne bii fi mu ne àddina sépp a ngi koy màggal foo dem tey ci àddina bi rek wala dëkk yi ëpp ñu ngi dundal benn fanu safar si jàng alxuraan comme ni ñu koy defee si penc mi jàng xasida bernde bu ngoonee ñu war dëkk bi sant Serigne Touba dajawaat si penc mi waxtaan. loolu nag di loo xamante ne bii ni ko oustaz waxee léegi ban ko tàmbali rek léegi am na fukki at ak juróom ci ren muy lu kawe nag loo xamante ne bii mënta ñàkk fu ne rawatina njaareem ndax xam nga ne njaareem fii la sëñ bi njëkk a màggale. waaw liggéey bi yaatu na lool foo dem tey ci àddina ñu ngi woote màggal foo dem tey ci àddina ñu ngi waaj màggal foo dem tey ci àddina ñu ngi bëggee màggal waaye li wér wër mooy Sëñ Tuubaa moom njaareem la njëkk a màggale. moo tax suñu Musaa Ka nee na njaareem la njëkk a màggale sa tël sa sin la ak gale fii la ñu Bamba Joob ma ne ci yàlla Ahmadul Mbakki fii daal la toog di xaar ab nattu ba waxtu wi jot suñu borom ma ko doon teg nattu xamal ko ne ko bés ni ki tey Ahmadu Mbakke nattu yëpp wéy na. li ci des daal mooy pay gi nag yemul fenn ma xamal ma ngi itam di leen wax dëgg yàlla yéen a ma doon laaj bés waaye bés baa ngoog bés bi ngeen ma doon laaj ma naan leen déglu leen mais bés ni ki tey suñu borom jox na ma bés mooy seen bés mooy bés bi nga xam ne moom la ñu waajal nag sëñ bi nag dafa ne mooy sama bés daa ji ne mooy seen bés xam nga bu yemoon si ne mooy sama bés rek day doy sëkk bésam moom war nañoo jaral lu ne waaye mu wëlbatikuwaat ne mooy seen bés. kon loolu war nañoo jaral lu ne weer yi nii ñu koy séntoo fii jamono toll yi jamono yi sëñ bi noonee la ko mag ñi doon waajale doon séntu weer wi ci dëkk bi buñ ko séntoo am mbégte lool ngir xam ne weer wi ñu may jàmm dikk na daa yëgle màggal gi itam amoon ci taxawaay bu am solo taxawaay boobee nag sëriñ bi waxoon ne raamoo ma siiri ilaa Jurbel la daa lasasin la waaye no sirama fi séri ma raamoo fa sayru mawtun ala man naa sohu asan wa annahu li ibqaawun wa ikraamu nee na ñu ngi may jël di ma yóbbu njaareem yóbbu googu ñu ma yóbbu njaareem nag ñoom ak dee lay doon si ñoom akuk torox man nag yóbbu gi ma yóbbu njaareem ak des lay doon ci man ak teraanga léegi des googu nag moo waral ba fii nii gannaawam lu mu téeméer at ay ndaw judduwaat bëggaat sëriñ bi seen i pas-pas gën a yees ñuy dundalaat weeru safar bi ba mel ne sëriñ bi jógu fi kon màggal gaa ngi noonu yéen ñu ko fekk ak jàmm li ñuy dénk ñëpp daal mooy koo xam ne mbégam mi sa mbég la jógal waa ji màggal koo xam ne mbégam du sa mbég nag demal toogi doo bég 18 safar suñu bés moom la ñuy ñaqal lu ñu am def ko si Serigne Bamba jar na ko nan sant te bég sama gan col gu yiw rek laa la ñaan na nga ko sellal bu mu xat na yaatu te jot ñu dem siyaare nga bég ku ma dalal da nga bég ndax da ngay sañce ma lay lalal ñuy santandoo yàlla te sellal ko ku may dalal ku ñëw dalal si ma man ma berndeel ko bernde yu rëy toppatoo ko yaatal koy saytu ay mbiram ba mu bég ku ñëw dalal si ma ren yàlla nag ma dalal déwéni déwén ku ñëw dalal si ma màggal da nga sant da nga bég kon màggal gaa ngoogu nañu ko waaj wax naa ko jamono yi jàll te du ma denc ko wax màggal jar na jaay téléphone def ci màggal jar na jaay oto def ci màggal jar na jaay kër def ci màggal jar na miraasu lépp def ci bisu Sëñ Tuubaa bàyyi Sëñ Tuubaa sa bopp yàlla nañ ko fekk sàlla bu ko defee été yeeg choisir yeeg validé yeeg yëpp rek bu ngoonee ñu jàllale ko incha allah rabbi yàlla yàlla defal ñëpp jàmm barakatu Seel Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen jox dox daje ba ci kanam ànd ak yéen ci marche premier safar bi ngeen mën kaa suivre nag ci li nga xamante ni mooy seen première chaîne de télévision régionale de Diourbel muy Baol Times TV ci YouTube bi ngeen suivre ko en direct ba ci cérémonie officielle bi. demee tamit ci la vitrine de Baol di www.baoltimes.com mën ko faa suivre boo demee Facebook tamit